waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahim Khalil mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي mbokk yi bi mooy waxtaanu ñetti téeméer ak ñeent fukk ak benn ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala mooy numéro 341 ñoo ngi woon ci azkaru sabah wal masa tollu woon ci azkaru sabah wal masa mooy ñaani suba yi ak ngoon yi tollu woon ci qul huwallahu ci jàng qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas nekkoon nag di def ay dars yu xaw a takku ci lu aju ci ñetti saar yooyu ci tudd seeni ngëneel li tax ñu yàgg ci mooy bëgg ñu xam walooru li ñuy def lan la loolooy tax ñu man koo fonk waaye loolooy tax duñ ko mën a sàggane bokk na ñu tolloon ci tudd ngëneelal ñaari saar yu mujj yi muy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ci dars bi weesu ci ñaari saar yooyu lañ nekkoon tayit ñu àggale ko ñaari saar yooyu dañoo bokk ci gën ci alquranul karim xam nañ ne nag saar wi gën a màgg ci alquranul karim mooy suratul fatiha aaya bi gën a màgg ci alquranul karim mooy ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum waaye nag ginnaaw ñaari yooya ñaari saar yii ñoom it dañoo màgg lool bokk na ci li wane sinu màggaay ak li wane ne ñoom ci saar yi gën ci saar yi lañ bokk mooy xadis yi may bëgg a tudd ba ci njëkk mooy xadisu Uqbatu bnu Amir radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xanaa gisoo ay aaya yoo xam ne dañ koo wàccee ci guddik tey yoo xam ne kenn musta gis yu mel ne ñoom mukk mooy qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas ñaari saar yooyu xadis bu mi ngi ci sahih muslim kon ay aaya la yoo xam ne kenn musta gis yu mel ne ñoom loolu mooy ci mbaaxaay beneen xadis ba Uqbatu bnu Amir radiyallahu anhu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo wax ne
xanaa duma la jàngal ñaari saar yoo xam ne bokk nañ ci ñaari saar yi gën yoo xam ne nit ñi ñu ngi koy jàng. nee na mu jàngal ma qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. nee na ñu taxawal jullit suba ga yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jiitu daal di jàng ñaari saar yooye. nee na mu ne ma noo gisee yow Uqbatu ibn Amir daan ne ma na nga jàng ñaari saar yooyu heure booy nelaw ak boo jógee. kon ñaari saar yooyu ci ñaari saar yi gën ci saar yi ci la bokk. Uqbatu ibn Amir daal di waxaat ci beneen xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko doo jàng dara loo xam ne moo gën a jotale fa yàlla ci qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas. kon xadis yooyu yëpp lan koy déggee mooy ñaari saar yooyu ci ñaari saar yi gën ci saar yi la bokk. li mu wax nag ne doo jàng dara lu gën a jotale fa yàlla ay lu mu ci jublu mooy gën a jotale ci muslu ci moom nga xam ne moom boo ko defee da la ciy musal dëgg musal. kon la gën a rëy ci looy musloo fa yàlla mooy jàng ñaari saar yooyu. looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñaari saar yooyu wàccee moom da daan jàng ay mbir yoo xam ne ci lay musloo, waaye bi ñaari saar yooyu wàccee yooyee mu daan jàng daan ci muslu yépp daf koo bàyyi léegi nag yem ci ñaari saar yooyu nga xam ne buy muslooti ci dara ci ñaari saar yooyu rek lay jàng. mu wax Uqba moomu ne ko ta'awwaz bihima fa ma ta'awwaza muta'awwidun bi mislihima. nee na ko dil musloo ci ñaari saar yooyu mooy di ci léemoo. nee na ko kat amul genn léemu goo xam ne dana mel ne ñaari maanaam amul lenn loo xam ne kay léemu dana ci léemu lu mel ne ñaari saar yooyu. kon ñaari saar yooyu dafay aar nit ki aar goo xam ne gu matale la. ñaari saar yooyu kon bokk na ci azkaaru sabah wal masaa comme niñ ko xamee woon ne Abdullah ibn Xubayb moo wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko jàngal qul huwa allahu ahad ak ñaari saar yi muy qul a'udhu bi rabbil falaq booy gont ak booy xëy ñetti yoon loolu daf lay fegal lépp. kon loolu bokk na ci azkaaru sabah wal masaa mooy booy xëy nga jàng ko ñetti yoon bu ngoonee nga jàng ko ñetti yoon. wax nañ ne azkaaru sabah wal masaa mi ngi tàmbali bu fajar jotee même boo julleegul suba sax waaye jëmmi fajar jot na rek azkaaru sabah tàmbali na. azkaaru masaa mi ngi tàmbali bu tàkkusaan jotee. bu ko defee nga jàng ko ñetti yoon ci suba gi jàng ko ñetti yoon ci ngoon gi. waaye bokk na ci béréb yiñ koy jàng saar yooyu it mooy ginnaaw julli gu jot. Uqbatu ibn Amir radiyallahu anhu dafa wax ne amarani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an aqra al muawwidat dubura kulli salat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ma digal may jàng al muawwidat mooy ñetti saar yii bi qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ma koy jàng ci ginnaaw julli gu jot. kon heure boo jullee ba pare na nga jàng ñetti saar yii loolu ci sunna yi la bokk na it ci béréb yi ñu koy jàng mooy avant ngay nelaw. nit ki bu tëddee ci lalam bëgg a nelaw bokk na ci la muy léemoo jàng ñetti saar yii ñetti yoon. yaay Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu demee ci ab lalam ci guddi ga nee na dafay dajale ñaari loxoom mu daal di cay wal mooy dajale ñaari loxo yi nii daal di ciy wal mooy tafli ci daal di jàng qul huwa allahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas mooy ñetti saar yooyu. nee na mu daal di ci raay lépp lu mu ca mën a raay ci aw yaramam. nee na mu tàmbalee ca bopp ba teg ca kanam ga ak la nga xam ne moo nekk ci kanamam yépp mooy dënn baak yépp daal. nee na loolu mi ngi koy def ñetti yoon. xadis boobu al imam Bukhari yi génne na ko. kon loolu bokk na ci liimaay yi nga xam ne nit ki buy nelaw da koy def mooy jàng
qul huwallahu ahad ak da ngay njëkk a tàllal sa ñaari loxo daal di ci wal daal di jàng qul huwallahu ahad saar wi yëpp ak qul a'udhu bi rabbil falaq saar wi yëpp booy jàng saar wi nag da ngay jàngale bismillahir rahmanir rahim ak qul a'udhu bi rabbin nas saar wi yëpp daal di koy raay ci saw yaram foo mën a raay daal di koy defaat tàllalaat say loxo walaat ci jàngaat ñetti saar yëpp raayaat foo mën a raay rek nga raay ko daal di defaat jàngaat raayaat loolu ak liimaay la goo xam ne daf lay sàmm kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def buy nelaw ni ki noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci moccoo ci saar yooyu daana ci moccoo moccu mooy aw metit bu fekkee ne aw metit da koo dal muy jàng saar yooyu ngir di ci mocc boppam loolu yaay Aïcha radiyallahu anha soloo na ko moom it mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu yëgee aw metit day jàngal boppam ñetti saar yi muy tafli maanaam day jàng daal di tafli daal di raay nee na ba metitam wa taree nag loolu mooy ca ba mu feebaree feebaram bi nga xam ne ci la faatoo nga xam ne metit wa daa tar ba mënu koo jàngal boppam nee na moom yaay Aysa moo ko doon jàngal di ko raayale ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne bu ko jàngee daal di koy tafli ci loxob yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di fob loxoom raayalal ko ci aw yaramam ngir yaakaar barkeb loxoom hadis boobu mi ngi ci Bukhari yi ak Muslim kon saar yooyu ak mocc la xam ngeen ne alquranul karim dañ ciy mocce ay feebar maanaam nit ki nga xam ne dafa am ay métit yu koy dal kooku am na ci alquranul karim ay aaya ak ci saar yoo xam ne ay mocc la bokk na ci saar yooyu mooy suratul fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim ba saar wa jeex saar woowu ak mocc la waaye bokk na ca mocc yooyee muy ñetti saar yi muy qul huwallahu ahad ba saar wa jeex ak qul a'udhu bi rabbil falaq ba saar wa jeex ak qul a'udhu bi rabbin nas ba saar wa jeex nit ki di ko jàng di ko mocce boppam mooy di ko jàng di ko tafli ci say loxo di ko raay fay metti wala nga di ko raay ci saw yaram loolu dafay saafara nit ka dafay tax metti wa dem dafay taxit feebar ba dem kon mocc alquran yooyu dafa jara jàng ba xam ko di ko def ndax kooku bokk na ci ni ñuy fajoo niki noonu it bu amee ku feebar ñu di ko defal mocc yu mel noonu kon yooyu yëpp day wane ngëneelal saar yi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jàng encore ci buy witar yaay Aïcha radiyallahu anha wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan jàng ci ñaari rakka yi nga xam ne ci lay witare ginnaaw ba mooy ñaari rakkaay safa yi ci sabbih isma rabbikal a'la ak qul ya ayyuhal kafirun nee na nag muy jàng ci rakka witar ba qul huwallahu ahad ak qul a'udhu bi rabbil falaq ak qul a'udhu bi rabbin nas kon bu daan tëj ak julleem ci guddi gi ñetti saar yi la ko daan tëje xoolal kon saar yi ñaata yoon la ko jullit bi jàng ci bis bi bu dee mi ngi topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàng na ko ci ginnaaw julli gune benn yoon loolu kon jàng na ko juróomi yoon ci bis bi ba muy bëgg a tëdd mu jàngaat ko ñetti yoon juróom nga teg ci ñett muy juróom-ñett ba muy witar mu jàngaat ko mu juróom-ñeent ca suba ga mu jàngaat ko ñetti yoon saar wu ci ne mu jàng ko ñetti yoon muy fukk ak ñaar ca ngoon ga saar wu ci ne mu jàngaat ko ñetti yoon muy fukk ak juróom kon saar wi kuy topp sunna ci bis bi mooy 24 heures yi saar wu ci ne ci saar yi da nga ko jàng fukki yoon ak juróom loolu nag boo gisee lu mel noonu yàlla yoonale ko noonu loolu mooy dafa am importance bu rëy bu mu am ci suñu dund importance bu rëy bu mu am ci suñu dund kon saar yi dafay aar nit ki ca aaraay ga gën a matale looloo tax borom bi tabaraka wa taala yoonalal nit ki defal ko sunna ci ne na koy jàng
fukki yoon ak juróom kon jàng saar yi fukki yoon ak juróom ci bis bi yoo xam ne maanaam boo xoolee yan waxtu la ko yonent bi daan jàng mooy kon daana ko jàng lu mu tuuti moom ci bis bi fukki yoon ak juróom saar wu ci ne qul huwa allahu ahad fukki yoon ak juróom qul a'udhu bi rabbil falaq fukki yoon ak juróom qul a'udhu bi rabbin nas fukki yoon ak juróom ci boo xoolee yim koy jàng ci waxtu yëpp boo ko dajalee loolu la lay jox kon loolu day wane ne saar yii dafa am importance kon nañ jéem a góorgóorlu waat ci jàng saar yi ba mokkal ko te nam gën a rafete njàngum tajwid njàng moo xam ne du ami yàq tajwid ba day ñëw arafe yi ñëw nañ wut ku ñu ko jàngal bañ man ko nga xam ne duñ ko jàng njàngum yàq loolu day laaj effort buñ ciy def dem ca ñaman alquranul karim donte dañ ciy yàgg donte bis bu seen benn baat la ñuy jël ba man saar yi nañ ko man ko jàng na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàng ñaareel ba ñu jàngaat saar yi li muy firi ba man koy settental parce que alquran ji buñ bëggee mu jariñu dëgg dañuy xam li aay yi wax ñu koy settental gëm ko la muy digle ñu topp ko ñetteel ba nag mooy ñu ci topp sunna lépp luy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def rek ñu def ko ca waxtu bu mu ko doon jàng rek ñu jàng ko ca mooy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy googu nag moo ñuy indil xaritoog borom bi tabaraka wa taala ki nga xam ne dafay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp kooku bu yàggee rek léegi mu am xaritoog borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla may ak xaritoom subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع